ci ba dopp. Ba seen dëkk bépp ñu kër kër ni këpp. Ñii di baraawoo ñii di soow. Ñaan ko baraawoo ne ko yow li nga doon woote meloo noonu. Mu dawu ci dex ga. Waaye dawu ci dex ga ñun ndiiraan ko topp ko. Ba ñaar see ba ca dex ga. Ba ñu yeggee ba ca takkal dex ga. Mu fab tànkam bii. Waaye dina rëpp tànkam bii. Teg ko ci wàllu wale. Ne ko ñu ngi jéggi dex ga la ñuy dex ga yaatu yaatu. Ñu ne ko ay yakunu zaka xabaru ka ba xabaru ma xabaru ko. Ma yow ne ko yow loolee mooy sa biti ngay sa bii. Mu ne leen yéen a ré yéen a ré réere yàlla. Mu ne leen da ngeen a réere yàlla rek. Zaaka ataahu wa hadha qadaa'uh. Nee na loolee ma yàlla nattoo nee na loola maye ma lii nag dogala ma. Jataay bi ci lan la bokk fu mu bokk. Nee na jataay bi ci lu mu bokk. Ban diggante la toog. Ban diggante la toog nii. Wax leen ma ko. Ban diggante la toog. Xanaa lu ma sañe di sañe di. Xanaa nag lu mu sañe di sañe di ne. Seydi Aboubacar nii. Seydi Aboubacar nii. Seydi Alhaji Malick nii. Seydi Alhaji Malick nii. Abdoulaye Seydi mën toog seen diggante. Moo tax su war a fee mën a toogam ci seen diggante. Doomi kan laa waxal. Nee na doomi kan lay waxal. Samay doom. Ay doom. Lu ci yoonu nit ñi. Lu ci yoonu keneen. Bari solo. Bari solo xanaa. Wala ma ragal noppi. Wala mu ragal noppi. Du ma ko def. Du ko def nag. Du ragal noppi de. Danaa waxtaan ak yéen tey ci langage boo xam ne mos ma ko wax. Danaa waxtaan ak ñun tey ci lammiñ wala façon mu waxee woo xam ne mos koo waxee ak ñun. Teg ko ci ñaari yëf. Teg nag teg ko ci ñaari yëf nag. Seydi Alhaji Malick moo ne wu nekk fekkeegu niroog wute yàlla nañ ci yàlla wute. Seydi Alhaji Malick daan wax ne fekkeegu niroog ak wute yàlla nañ ci yàlla musal. Benn góor ne Seydi Alhaji Malick. Benn góor ne woon Seydi Alhaji Malick. Ne xanaa jàmm am na. Ne ko waay waay xanaa jàmm war naa am nag. Mu ne ko lu tax. Mu ne ko lu tax. Mu ne ko xanaa aaya bii. Mu ne ko aaya jiyee war a tax. Mu ne ko xanaa boo waxee li nga war a wax ba noppi kay. Mu ne ko xanaa nag dooju aaya boo ci sukkandiku it ko nga war a wax li nga war a wax ba noppi. Door a noppi. Door a noppi. Fa tabaarakallahu ahsanul khaaliqiin. Fa tabaarakallahu ahsanul khaaliqiin. Xam naa jub ji sax amul. Nee na xam na ni. Jub ji amul. Waaye kon lii mën na ma yóbbu ci ma waxanteeg yéen. Waaye lii nag mën na ko yóbbu ci mu waxanteeg ñun. Fa li faacilil munkari nahyu anil munkari li yalla yajtamia alayhi ismaani. Waaye waaye nee na kuy def naka sudul noona warul laa teree tere naka sudul noona ndax lu ko may ñaari bakkaar dal la bakkaaru def naka sudul noona ak ñàkk a tere naka sudul noona. kan ci yéen moo ma gën a gëm Serigne Babacar. nee na kan ko fi gën a gëm Serigne Babacar si amul. Ak ku ko ci gëm gëm goo xam ne yàlla kese la wutu woo ca pour ñu. Ak ku ko ci gëm gëm goo xam ne bu ko borom xel yi càmbaree yàlla kese rek lay doon. man ma gëm ko ngir ëllëg. nee na moom mu gëm ko ngir ëllëg. ñi ci res gëm ko ngir ñu bañ leen dàq ci seen place. ñenn ñi gëm ko nag pour ñu bañ leen dàq ci seen place rek. ñi ci des gëm ko ngir lu ñu bëgg. ñi ci des gëm ko pour bëgg-bëgg. man ma bëgg ko lillahi waxdahu xaalisan. moom ma bëgg ko rek ngir yàlla kenn mu sell mi. keneen gën ma ca bëgg a jariñ. keneen bëgg koo sangam takk suuf ko bëgg koo gën a jariñ. kon da yàlla maa dootul. ah nee na kon yàlla maa dootul xanaa. te subhanahu wa ta'ala. te yàlla tudd nañ sellam te ca la yàlla wal ak moom. maa ngi xamal ñëpp. ñu nee na mi ngi. xamal ñëpp. xamal ñëpp ni. wal insaaku amma shajara baynahum. loolee ñu wax ca ban ñuy jàngal risaala wal insaaku jullit ñëpp war nañoo jàpp bañ a nett bi tee seen i lammi bañ a wax. am naa sajara bay noonu ca la xewoon ci kër yonent ba gannaaw. loolu su xewee nañ noppi def ña mu xewee waaye su mu xewul nañ wax. waaye waaye sëñ bi nee na wàllum saako am naa sajara bay noonu ca ña mu xewee woon waaye ña mu xewewul ci ñoom waaye nañ wax dëgg. ñii fi nekk dara xewu fi. nee na ñii fi nekk dara xewu. lu dul jàmm. lu dul jàmm. ak bëggante. ak bëggante. moo xam nit ñi gëm nañ ko. moo xam nit ñi gëm nañ loolu. wala nit ñu gëmuñu ko. wala gëmuñu loolu. lenn rek a fi nekk. lenn fi nekk. Seydou Alhaji Malick. Seydou Alhaji Malick. ñi mu amoon ñëpp ci mbàyyikoo ci moom dem nañu. ñi mu amoon ñëpp ñu bàyyikoo ci moom yàlla yóbbu na leen. ba jàmm bu doy de bii des fi. ba jàmm bii wax ak ñun des fi. moo kon man sañu ma wax fii ci place bi leen. ma kon nag moom warul la sañu wax ci place bi leen. sañu ma wax ci diggante Serigne Mansour Cheikh Tidiane Abdoul Aziz Serigne Babacar am Alhaji Malick. moo sañu nekk ci bi diggante. Serigne Mansour Serigne Abdoulaye Serigne Mbaye Mansour Serigne Maodo gannaaw bu waxee ci këram Serigne Cheikh Tidiane ak Serigne Mansour. maa xale yi ko ci jur. moo ne moom moo xale yi ko ci jur.
xale yeeg man ku ci gën bokk Serigne Babacar. Xale yeeg yow ku ci gën a bokk Serigne Babacar xanaa yow. Man Serigne Babacar bokk ma moom ci bay rek bi. Nee na moom Serigne Babacar bay rek boole wu leen. Déedéet. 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 Ci wàllu yëpp la bokk. Wàllu yëpp la leen yàlla boolee. Ba noppi itam. Ba noppi. Xanaa Sénégal lu ma ñàkk-ñàkk fayda ci la bokk. Mu xanaa réew mii nag lu mu xeeb-xeeb boppam ci la bokk. Ndegam ci pencum ñeneen laa mën a wax waxatu ba nag sama pencu bopp. Mu ndegam pencum ñeneen nag laa fi tu wax nga la woo pencum boppam. Kon nag wax ji. Kon nag wax ji. Li yahlika man halaka am bayyina wa yahya man hayya am bayyina. Yàlla nañu ci yàlla musal wax ji kan li muy jur te yàlla nañu yàlla musal ci gii wàll boole ni ca gële. Li yahlika man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyina. Wax ji daal képp ku nar a alku mën nga koo taawil tene neneen alku ci képp ku nar a defaru mën nga koo gisee nii defaru. Kon nag kon nag attention Abdel Aziz yaa ngi bëgg a wax waaye inna allaha samiun alim. Sëñ bi nee na moom boppam la njëkk a waxal ne Abdel Aziz defal ndànk yàlla kat moom buurum njàccaar la bu dégg lépp gis lépp. Orgueil du jour mooy mbirum kër gi. Sëñ bi nee na li xew mooy mbirum kër gi xew. waaye kër gi defuñu dara. waaye kër gi defuñu dara de. maanaam kër gi defuñu dara moo di. maanaam kër gi defuñu dara moo di. li fi nekkoon ñun soppiwuñu ko. li fi nekkoon ñoom soppiwuñu ko. fasuñu ko yéene soppi. fasuñu ko yéene soppi itam. ku ci dugg soppi ko it yàgg yàlla ëllëg. ku ci dugg soppi ko it yàgg yàlla ëllëg. Seydil Hadj Malick liggéey na bay bëgg a dem woo Serigne Babacar. Seydil Hadj Malick liggéey na bay bëgg a dem woo doomum Seydil Aboubacar. am na benn mag ñoo xam ne ñii. am na benn ci mag ñoo xam ne ñii. seen xol ak seen njorte nga jëkk a ñaawe. seen xel ak seen njorte nga jëkk a ñaawe. gàmm goo xam ne gii Seydil Hadj Malick moo woolu Seydil Aboubacar ba mu ñëw mu teg gàmm gi ci loxoom ci moom nañu. gàmm goo xam ne Seydil Hadj Malick nga ngi nii teew teg ko ci loxo Serigne Babacar ne ko gàmm ko. mu def ko. Serigne Babacar gàmm ko. kon nag. kon nag boobee jamono ne nit ñi ñoo ngay sunu xel rafet. boobee jamono ne wutal bii day wax dëgg yàlla ñaawal na xel. su ko defee nag. bu ko defee nag. mu fab lépp teg ci loxoom. mu fab lépp teg ci loxoom. ne ko njabootu kaw ak njabootu suuf njabootu biir ak njabootu bitti lépp a ngi ci yow. ne ko dénk naa la njabootu kaw ak gu suuf ak gu biir. ak gu bitti. njabootu biir ak bitti moo di tariqa bi ak diine ji. njabootu biir ak gu bitti mooy tariqa bi ak diine ji. njabootu kaw suuf mooy njaboot gi ak taalubee jox soppi. njabootu kaw suuf gi mooy njabootu njaboot gi ak taalubee ak soppi. sëñ bi ne cas lépp. sëñ Babacar ni cas lépp. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. wax na ñett yëf ku ci duut baaraam Babacar duut la baaraam. wax na ñett yëf ngi ku ci duut baaraam Babacar duut la baaraam. diine ji. mu di diine ji. tariqa bi. tariqa bi. njabootu Seydil Hadj Malick. njabootu Seydil Hadj Malick. mosu ko nangu. mosu la nangu ku ci duut baaraam. ci la ma sa taxaw ba dem. fii ci loolu la ma sa taxaw ba dem. kon lan la fi def. kon lan la fi def. lu fi def kay gannaaw ma. kon kay xanaa lu fi xew gannaaw ma. wala tasiru wasiratu wisra oxra in taraw ma xalatu ila indiha la yuxmadu minu chey walaw kaana za qurba. nee na dara fekku ko ca kon wala tasiru wasiratu wisra oxra wal bakkaar du war wa loosu ko yenuwul. wa in tadcu musqalatu ila xilliha la yuxmadu minu chey. nee na tekkantaay boo defe sa yëf ba taq ripp nag soo woote ku la aw ca yen ba it. kenn du la ci jàppale yaa koy ngar rajo. yoonu kooka nekku ci. nee na yoonu kooka nekku ci. Seydou Aboubacar liggéey na ba dem. Seydou Aboubacar liggéey na ba dem. te li mu fi bàyyi yàlla koy téyel boppam. te li mu fi bàyyi yàlla koy téyel boppam. ku ci bëgg a dugal lu ci waru la bokk nag yaag yàlla. waaye ku ci bëgg a dugal lu ci bokkul yaag yàlla. waaye kenn deful dara. waaye kenn deful dara. kenn deful dara. kenn deful dara. yal nañu yàlla musal ci def dara. yal nañu yàlla musal daal ci def dara. yal nañu yàlla musal ci def lu baax ak wax lu baax. yal nañu yàlla dimbali ci def lu baax ak wax lu baax. jamono bi kenn mënatul seede sa mbokkum jullit la nga xamoon ci moom ca mu rafet. ne jamono ngi kenn mënatul seede sa mbokkum jullit rafet rafet ya nga xamoon ci moom. Serigne Abdoul Aziz ñemewul cëpp-cëpp ci kaw magam yi du ko def. Serigne Abdoul Aziz dafa ñemee cëpp-cëpp ci kaw magam yi ñemewu ko du ko def. Serigne Mansour bi fi Serigne Moustapha nekkee defu. Serigne Mansour a ngi nii barki ne bi fi Serigne Moustapha nekkee ñemewu la woote dara. ndax booba Serigne Cheikh def na ko.
ndax boobu sëñ Cheikhine woote woon na dala. ñoom lu ñu ñemewul sëñ Abdoulaye Cissé fa ñeme. mu ñoom lu ñu ñemewul ñoom mag ñooñu sëñ Abdoulaye Cissé la ko ñeme. wala dañu defee ne Abdoulaye Cissé liggéeyulul sëñ Babacar dara ba mu defar ko. wala dañu defee ne Abdoulaye Cissé mi wuti la rek jaarul la bàyyi fu mu ko defaree. bàyyam doyloo na ko ci dundam. waa ji lee. bàyyi leen tàcc yi. bàyyi leen tàcc yi. bàyyi leen tàcc yi. bàyyi leen tàcc yi te dégg ma. après loolu diis soxlawuñu ko. nee na soxlawul ko tàcc. jëgg jëfe rek. jëgg jëfe rek. bàyyi ma ko doyloo ci dundam. ci dundam. ci dundam. mbirum këram. mbirum këram. gan gu muy yemi. gan gu muy yemi. gor su fi ñëw am aajo. gor su indi aajo. ab doy dem. abdu rek lañ ko tëkk. dëgg la wala dëgg. loolu dëgg la wala dëgg. ah kay. kon liggéeyu la. moo ko naan liggéey ci dund bàyyi ma. ban suul adab la def ca Moustapha wala Serigne Mansour wala Serigne Cheikh wala jigéen ñi mu fi nekkaloon wala ñun ñi ko jur. amul waaw Abdou ngi nii gan ñàkk tëjee ngeen ko xamal ca diggante magam yii dale ko ci Serigne Moustapha Serigne Mansour Serigne Cheikh ak ñoom ñi ko jur ak soxna yi jigéen yi ko mag wax leen gan ñàkk tëjee la fay Abdou Massa def. kon kay ñun ñëpp dañu war a wax ne. Abdou mi mu ñu def na ko njaboot gi def. ndax ko ci moom waaye tey li ñu war a wax mooy Abdou mi nañ ko fay borom ñu mu defi kilifaam na ko ko njabootam def. loolu la ñu war a wax. loolu la ñu war a wax. waaye Abdou deful dara. waaye Abdou deful dara. su ko defee nag. nee na su ko defee nag. loolu yi ma wax maa ko sañ a wax fii. nee na moom dëgg jii moo ko sañ a wax fii mu toog. Serigne Mansour mi su ko yàlla natt woon te du ko natt mu mere may. nee na Serigne Mansour mii. bu ko yàlla natt woon te du ko natt ci loolu mu mere ko moom mii di bàyyam. wala maamam mi mu yaakaar ak i bàyyam ñu mere ma te fekk li neex yàlla li neex yàlla rek la yow su may jël. wala maamam ak i bàyyam mere ko ci wax dëgg jii te fekk moo neex yàlla moom tànn na li neex yàlla. Serigne Abdoul Aziz. Serigne Abdoul Aziz mii toog. lii nga nekk yàlla na la ci yàlla saxal. lii nga nekk yàlla na la ci yàlla saxal. melow mii nga def bootu ci sa gannaaw yu mag yàlla na la yàlla jàppale. melow mii nga def bootu ñett ci sa gannaaw yu mag yàlla na la yàlla jàppale. ku mu neex defal loolu ku mu neexul na dee waaye mënuloon de dara. nee na ku mu neex defal loolu ku mu neexul deel waaye yite muy ci dara. bul juuyoog ñoom. nee na doo juuyoog ñoom. luñ la digal defal. luñ la digal defal. luñ la tere bàyyi. luñ la tere bàyyi. waaye na fekk mu dëppoo lu ngor ak diine bëgg. waaye lañ lay tere wala ñu di la ko digal na dëppoo ngor ak diine. su loolu amulee. su loolu amulee. jàppal ci yàlla. jàppal ci yàlla. wa kafe billahi wakiilan. wa kafe billahi shahidan. wakiilan. yàlla ko man wakiilan. wa kafe billahi wakiilan. wa kafe billahi wakiilan kuy wut wéeru kaay. yàlla doy na wéeru kaay. yéen taalube yi. yéen nun taalube yi. ku mu neex na nga seet ki la neex ci ñun nga ànd ak ñoo ma ànd ak moom. dëgg la dëgg la ku mu neex seetal ñi la neex ci sëriñ si nga ànd ak ñoom. péete du ñàkk. péete mun la ñàkk. waaye péete boo xam ne bii daf lay yàqal sa àdduna ak sa laxira dara jarul. waaye péete ku la yàqal àdduna ak laxira dara jarul. del leen seen i xel. dellu si leen ci seen i xel. Seydi Alhaj Malick du leen defal ngeen bëgg a yàq liggéeyam yàlla du ko def. Seydi Alhaj Malick du leen defal ngeen wàññi ko bëgg a yàq liggéeyam yàlla du leen ko may. sama baay Abdou Cissé nee na ma manees naa yàq ci liggéey Seydi Alhaj Malick waaye kenn man ko yàq. war Abdou Cissé nee na ko woon Abdou liggéey Seydi Alhaj Malick tey nit mën naa kuri ba yàqoo ca waaye nee ko la yàq. képp koo xam ne kii dem nga. képp ku dem. bëgg a tabax lëf. bëgg a tabax lëf. ne lii tax Abdoul Aziz li ko dal dal ko waxul dëgg. ne lii tax Abdoul Aziz li ko dal dal ko waxul dëgg. waxul deful. waxul Abdoul Aziz ni waxul deful. déggal na ñëpp déggoon ak ñëpp. déggal na ñëpp déggoon ak ñëpp. lii may wax nag yàlla tax ma di ko wax. lii muy wax nag yàlla rek tax mu di ko. Allahu huwal mumitu huwal muhyi. nee na yàlla dundal mooy rey. huwal xaafidu war raafia. yàlla yëkkati mooy wàcce. huwal muizu wal muzil. yàlla teral mu teral mooy toroxal. huwal muti huwal maani. yàlla joxe mooy xañi. kon nag lu ma war lu ma wax dama koy wax ci yàlla kese. kon nag moom lu ma wax ci yàlla kese la koy wér. maa ngi leen di dégg. ñu ngi leen di dégg. kenn ku nekk yemal fi nga war a yem. kenn ku ne yemal fa nga war a yem. taalube. taalube. maa ngi nii di doxal loo xam ne li ma leen jur jur xaqiq am na sama diggante ñu. nee na dëkk la xali yi mooy leen jur waaye am na nag lu ko xaqiqa sant di gëm a xali yi. am na lu ma njureel may ci moom am na lu ma sharia may ci ñoom. am na lu ko njureel may ci ñoom am na lu ko sharia may ci ñoom. waaye li ma yaakaar ci seen maam ak seen i bàyyi su fekkee ne dëgg la ci man in foog ma jox leen booba cër. waaye nag li mu yaakaar ci seen maam ak seen i bàyyi.
ude dëgg ci moom li ko xaq xasam ci ñoom mu jox leen ko. Dimbale leen ñu ak ñun ñëpp ñu dimbale leen te. Waaye nee na ñoom ak ñun ñëpp ñu naan di dimbale leen. Wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa. Yéen a jàng ta'awanu 'alal birri wattaqwa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwaan. Waaye nag. Waaye nag ak loolu lépp. Dugg ci biir kër Seydi El Hadj Malick. Dugg ci biir kër Maam El Hadj Malick. Dugal ci loo xam ne li dana tax ñu tudd leen ci seen yan nekku ci. Nee na dugal ci tax ñu tudd dugal leen ci loo xam ne dana tax ñu tudd leen ci seen new ja. La daloon Moussa rek moo ñuy dal kon. La daloon Moussa leen di dal. Yàlla daf ñu setal. Yàlla daf leen di setal wecc. الذين أذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. موسى يلا فلنكو بنبي ليويتا خان يمكن يدور يلا سبنكو تبت. يلا يلا فوت المخلي. يلا فوت الخلي. يلا يلا ليرى الخلي. يلا ليرى الخلي. سري منصور الله يجازيكم عنا أحسن الجزاء وأيدكم ونصركم. waaway siñ man sa yàlla nan la yàlla fayal yàlla gëntee rafetu fay yàgg fa tabaarakallahu fa tabaarakallahu ci demoon mu di Moustapha Jamil nee na ci demoon muy Sir Moustapha Jamil radiallahu anhu yàlla yàlla dolli ngërëmam Jamil dana wax tey ku ko ko tudde Jamil tur woowule dana wax ci ku ko tudde maa ko ko tudde moom mii moo ku ko tudde woon سيد أبو بكر رضي الله تعالى عنه بسيد الحاج مالك جميل أبو بكر سيكنا وسيد الحاج مالك يا دكار لجك جالجي دكار لجك جم بور جالجي لين باير موي 1924 موي 1924 نيو باري باريل كو سي كير أم نغوم نيو ديكو باريل تال يا نا تا دكار باريل كو كير بو كير أم نغوم سيري تير مو ني سيري تير وا سيرين جوبا نيوم Serigne Diop ak ñoom ñoom nag. Ak Ibrahima Ndiaye Diop. Ak góor bu ñu daan wax Ibrahima Ndiaye Diop. Ak lenn ci mag ñi. Ak lenn ci mag ñi. Ñaan ko mu dali ca kër Serigne Diop. Ñaan ko mu dali ca kër Serigne Diop. Ñoo ñu nag ñaan ko it ne ko mu dali ca kër Serigne Diop. Seydi Aboubacar ne kon fiñ ma préparé loon ci Ritier. Suñ Babacar ne kon fañ ma paree loon ci cër yu ceer. Nañu ma fa yóbbul abdu. Nañ ma fa yóbbul abdu. Ma dem fa. Ñu yóbbu ko fa moom mii mu dal fa. Boobee fa la tudde Serigne Moustapha si mi Jamil. Kon boobee la tudde Serigne Moustapha si si Jamil. Wa tabaarakallahu. Tabaarakallahu. Yàlla yóbbu na ko. Yàlla yóbbu na ko. Yàlla yàlla leeral gannaawam. Yàlla leeral gannaawam. Teg loxol ndimbal ci njabootam. Yàlla teg ci njabootam loxol ndimbal. Te fa tabaarakallahu teg na ko ci maanaa ndax yéen a ngi fi. Te incha allah teg na ko ci maanaa ndax yéen a ngi fi. Yow itam kon yaa fi sës. Kon yow it yaa fi sës. Nekk gi yàlla na yàgg lool lool lool. Kon sa di nga fi sës yàlla nekk gi yàgg lool. Xale yi déggoog yow. kenn xale yi déggoog yow. Nga déggoog ñoom. Nga déggoog ñoom. Ma nekk magum pël ci seen biir. Muy magum pël rek ci seen biir. Njaxeen eyyo. Nañ dem ni ne eyyo. Njoo dem eyyo. Nañ toog mu ne eyyo. loolu rek la fi Abdou nekk. moom Abdou daal loolu la fi ne. ngeen baal maaf. ngeen baal ko xaq. sëñ Mansour. sëñ Mansour nee may sànni tuuti. foofu mu sànni fi tuuti. ci Abdoulaye Sy. ci Abdoulaye Sy mii toog. ndax. ndax. ni ma takkoog moom. li mu takkoog moom. ni ma takkoog moom. li mu takkoog. ni ma. ni mu takkoog moom. Cheikh takkoowu koog moom. Cheikh takkoowu koog moom. Serigne Moustapha takkoowu koog moom. Serigne Moustapha takkoowu koog moom. sa papa daf ko wax ni ko. nee na bàyyi daf ko ni. Abdoulaye Sy. Abdoulaye Sy. su ma la soxlaa. su ma la soxlaa. Mansour soxla la. Mansour soxla la. wala Cheikh. wala Cheikh. dama ci seen soxla. dama ci seen soxla. bàyyi sama soxla. bàyyi sama soxla man si Diabouga. kon. kon. ni mu mel ak man. ni mu mel ak moom. melu koog Cheikh. melu koog Cheikh. melu koog kenn. melu koog kenn. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. waaye si. waaye si. Abdoulaye Sy. Abdoulaye Sy. lu ko waay mere. lu ko waay mere. wala nga wax ko ko. wala nga wax ko ko. te du wéyee ndigal. te du wéyee ndigal. du teggin. du teggin. du yar. du yar. du dal. du dal. du ñe nekk yàkkamti. du yàkkamti. da nga ko sosal. da nga ko sosal. fa tabaarakallahu. fa tabaarakallahu. ñun maguñu ko. nee na ñoom maguñu ko. tofo. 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 du magel. du boo ko ne woon yelul mat léegi. nee na. bu ma ko ne yelul mat. bu ko ne woon yelul mat. yóbbul ma ko gaar ba. ñu yóbbul ko ko gaar ba. wallaahi talaay bi ci teg du si teg baat. bu gisee ma la jàngale. nee na bu gisee mu ma la jàngale. demi samay tool. nee na demi toolam. di toj saraa yi. di toj saraa yi. yónnante ma tax. nee na yónnante. ku ma ñëw yebal ko.
ku ko biir yebal. Fu ma ko yebal mu dem fa. Fu ma ko yebal mu dem fa. Lu ko way waxal. Lu ko way waxal. Te du yar. Te du yar. Doo teggin. Du teggin. Du dal. Du dal. Du ñàkk a yàkkamti. Du ñàkk a yàkkamti. Da nga ko yéene. Da nga ko yéene. waaye du jikkoom. waaye du jikkoom. loolu doo ko mën a bañ a seede. loolu du ko mën a bañ a seede. ndax su ma ko waxul si jataay bi. su ma ko waxul si jataay bi. ba nga ni pàtt. ba nga ni pàtt. alxawlu. alxawlu. wal fiyaalu. wal fiyaalu. wa taxiiru. wa taxiiru. sunnatuhu. sunnatuhu. lu Mouhamad wax. nee lu Mouhamad wax. sallallahu alayhi wa sallam. wala mu jëf ko. wala mu jëf ko. wala gars yi jëf ko mu bakko ca. wala gars yi jëf ko mu bakko ca. dañ koy jàpp comme lu mu wax. nee na dañ koy jàpp comme lu mu wax. ci Abdoulaye. ci Abdoulaye. Cheikh mënu ko seede. Cheikh mënu ko seede. umul xayri mënu ko seede. umul xayri mënu ko. Zeynabu mënu ko seede. Zeynabu mënu ko seede. man maa ko mën a seede. moom mii moo ko mën a seede. ndax ñoo taxoo. ndax ñoo taxoo. te seen yaay. te seen yaay. man la maa leen gënal ay doomam. nee na moom man soxla ko gënal ay doomam. bi muy soog a dem moom soxna su. bi muy soog a dem moom soxna su. la mu soxla. la mu soxla. man la ko wax. moom la ko wax. baab bi ñëwee Cheikh. baab bi ñëwee Cheikh. dafa li ma doon wax. dafa li ma doon wax. wax naa ko man su. wax naa ko man su. jëlante man su laa wax. jëlante man su mu wax la. kon. kon. Abdou deful dara. Abdou deful dara. wante nag. waaye nag. waaye dafa am. doomam. waaye dafa am. doomam. doomam. ni ko doom dama lay jàngal àdduna. ko doom dama lay bëgg a jàngal àdduna. yéen mbaam mi nu tukki. yéen mbaam mi nu tukki. mu yeewu mbaam ma. mu yeewu mbaam ma. doom ja war ca. doom ja war ca. ñu romb benn mbooloo. ñu romb mbooloo. ñu ni hee hee. ñu ni hee hee. waaye góor gi moo néeg waay. góor gi moo néeg. bàyyi doom góor xale bee goog. xale bee goog. ñu gongu gongaare. ñu gongu gongaare. bàyyi bàyyam muy dox. bàyyi bàyyam muy dox. mu ne ko dee ngaa doom. mu ne doom jëkkal. mu ne waaw. mu ne waaw. mu wàcc. mu wàcc. ni ko waral. ni ko waral. mu war. bàyyi ba war. ñu dox tuuti. ñu dox tuuti. ñu ni hee hee. ñu romb mbooloo ñu ni hee hee. góor gi moo néeg. góor gi néeg. fonk lu mbaam mii. fonk lu mbaam mii. mu war bàyyi doom ñu ni dox. si kon mu bàyyi doom mu dox. mu ne ko doom dégg nga. mu ne doom dégg nga. mu ne ko waaw. mu ne waaw. mu ne ko nañ bokk war mbaam mi. mu ne nañ bokk war mbaam mi. ñu bokk war mbaam mi. ñu bokk war mbaam mi. romb benn mbooloo. dañ ko togg romb mbooloo. ñu ni ci ñëw néeg. ñu ni ñëw néeg. mel na mbaam. mel na mbaam. ñaari fonk. ñaari fonk. mu ne doom dégg nga. mu ne doom dégg nga. mu ne ko ma wàcc nga woomat. mu ne waaw mu ne wàccal moomat. ñu wàcc. ñu wàcc. cee woomat. woom cee woomat. cee di dàq. cee di dàq. ñu dokk mu romboo. ñu romb mbooloo. ñu ni ñi ñoo nay. ñu ni ñi nay. fonk lu mbaam mii. fonk lu mbaam mii. kenn waru ci. kenn waru ci. mu ne ko àdduna loo. mu ne ko àdduna loo. boo defee la la war ñu wax. nee na boo defee la war ñu wax. boo deful la la war. boo deful la la war. ñu wax. ñu wax. waaye Abdoulaye. waaye Abdoulaye. buntu kër bi. buntu kër bi. fii la. fii la. na dëgër. na dëgër. buntu kër bi fii la. dama ne fii la na dëgër. fii la na dëgër. ci sa bu rëy la rek. ci sa bu rëy la. dama sama mbaay may. na ko bàyyi may. ci ndigal. ci ndigal. ci ndigal. ma toyal ko gaañu. ma toyal gaañu xisa bi. buntu kër gi fii la. buntu kër gi fii la. na dëgër. na dëgër. rënt yàlla Ismaïla. rënt yàlla Ismaïla. jabar ja mu njëkk am. jabar ja mu njëkk am. Ibrahima dafa ñëw. Ibrahima dafa ñëw. di seet na mu toog ak doomam. seet si na ko Ismaïla toogee jabaram. ba mu ñëwee nuyoo. ba Ibrahima ñëwee nuyoo. ni jabar Ismaïla. ni jabar Ismaïla borom. ni ko ne Ismaïla. ni ko ne Ismaïla. mu ne génn na de. mu ne génn na de. fu mu jëm. génn na ko woo kong rek. fu mu jëm. fu mu jëm. xaw ma ko nag. mu ne ko xaw ma ko nag. caractère ko rek. caractère ko rek. mu ne ko baax na maa ngi dem. mu ne ko ah doo maa ngi dem. bu sa jëkkër ñëwee nuyul ma ko. sa borom kër ñëwee nuyul ma ko. waaye ne ko buntu kër gi. waaye ne ko na buntu kër gi. fi mu ko samp du fi. kenn góor ne ñëwoon ne bi nee na. fi nga samp buntu kër gi du fi. sëpp ko. sëpp ko sant ko. samp ko feneen. sampaat ko feneen. Ismaïla ñëw. Ismaïla ñëw nag. nuyu jabar gi. nuyu jabar gi. lu ko ndax kenn wutuwuma fi waaye. lu ko ndax kenn wutuwuma fi. mu ne xam nga góor gu njax la. mu ne góor gu njax la. ca bari affaire. ca bari affaire. kii ma gis. kii ma gis. alhamdulilah bi ma caractère oo rek. waaw moom de mbokk ba ma ko caractère. waaye sama caractère la. waaye sama ko mayoon kanam. fii lay nawet. fii lay nawet. ak li muy bari affaire. ak la muy bari affaire. xool na sax sa kër gi. nee na la sax sa kër gi. fi nga ko buntu kër gi fi mu. fii buntu kër gi nekk. na ko sëfam fi. na ko du fii na ko sëf. samp ko feneen. samp ko feneen. mu ne ko kooy sama papa. mu ne ko kooku sama baay. muy Ibrahima Khalilullah. muy Ibrahima Khalilullah. nee naa la fase. nee naa la fase. doo sama jabar. doo sama jabar. fase naa la. fase naa la. jëlal sa bagage. jëlal sa bagage. mu takk keneen. moo di takk keneen nag. jëmmi jamono. yeneen jëmmi jamono. Ibrahima ñëw di saam si baxam. Ibrahima dellu si seet si kër gi. ba mu dikkee rek. bu ñëwee rek. ba jum ndaw si rek. ba jum ndaw si. ndaw si gasanduko. ndaw si gasanduko. sukk. sukk. sa papa doxee nga naaj di doom. sa papa góor gi doxee nga naaj. mu ne ko damay seet si sama doom Ismaïla. mu ne ko seet si sama doom Ismaïla. mu ne ko toogal yéeg mu ñëw. toogal yéeg mu ñëw. soriwul. soriwul. mu ne ko xam naa dafa rëbbi. mu ne ko xam naa dafa rëbbi. te ngoon lay ñëw. te ngoon lay ñëw. mu ne ko papa da ngaa defa naaj. mu ne ko papa naaj ñu dafa tànn. may ma rek. may ma boo. daal di ko leeral ca kër ga. ma lal ko ca kër ga. jox ko njar mu naan. jox ko njar mu naan. mu nopp lu ba takkusaan. mu nopp lu ba takkusaan. mu ne ko jërëjëf doom maa ngi dem. doom jërëjëf maa ngi dem. bu sa jëkkër ñëwee. su borom kër ñëwee. nuyul ma ko. nuyul ma ko.
buntu kër gi. Ne ko borom buntu kër fi la. Fii la de. Na dëgër. Na dëgër. Ismaïla ñëw. Ismaïla ñëw. Nuyoo. Nuyoo. Ni ma kenn seetuma fee. Ni jabal si kenn seetuma fee. Ni ko gor gu rafet. Ni ko gor gu rafet. Ku tedd. Ku tedd. Kii ma gis. Kii ma gis. Bëggal yonent. Bëggal yonent. Di wëli yow. Di wëli yow. Waaye nax naa ko nax nax. Waaye nax naa ko ba tey ndax mu nekk la. Waaye nugu la rek. Waaye nugu la rek dem. Waaye fàtte na li mu ko waxoon nag. Waaye nag fàtte na li mu ko waxoon. Mu ne waaye ndax yóbbante wala ci man dara. Ndax mu ne ko yóbbante wala ci yow dara. Mu ne ah kay. Mu ne ko yóbbante wala ci yow kay. Góor gu baax. Góor gu baax. Seet na sa kër gi. Gis na sa kër gi. Seet na ko. Seet na ko. Nee na sa buntu kër gi. Nee na sa buntu kër gi. Fi nga ko samp. Fi nga ko samp. Fi la. Fi la. Na dëgër. Na dëgër. Mu ne ko kooku sama baay. Mu ne ko kooku sama baay. Mooy Ismaïla Ibrahima. Mooy Ibrahima. Nee naa la denc. Nee naa la denc. Yaay sama jabar. Yaay sama jabar. Yaay Abdoulaye Diouf. Waaw Abdoulaye Diouf. Fi la. Fi la. Na dëgër. Na dëgër. Fi la. Fi la. Na dëgër. Fi la. Fi la. Fi la. Na dëgër. Fi la. Fi la. Na dëgër. Na dëgër. Fañal ñu góor gi. Fañal ñu góor gi. Fañal ñu góor gi. Góor gi nag. Góor gi nag. Sëñ bi. Dikkati nañu ren. Dikkati nañu ren. Dikkalaat nañu la ren. Ñun taalibe yëpp. Ñun taalibe yëpp. Ñun njaboot yëpp. Ñun njaboot yëpp. Jullitu yàlla yëpp. Ñun jullit yëpp. Di taataan yërmande. Di taataan yërmande. Di taataan barke. Di taataan barke. Ak njàqare yi. Ak njàqare yi. Ak jamono. Ak tiisuk jamono. Ak yëf yi. Ak yëf yi. Gaa ñu yónni nañu ma. Gaa ñu yónnee te lañ ko. Lañ ma daan yónnee. Lañ ko daan yónni. Te fu ñu ma mësee yónnee. Te fu ñu ko mësee yónni. Ba mbir ma ñëwee. Ba mbir ma ñëwee. Dàqa fa rafet. Dafa dàqa rafet. Lu gën nag. Lu gën. Lu bëgg nag. Lu bëgg nag. Lu gën a dàq. Lu gën a dàq. Lu gën a rafet. Lu gën a rafet. Jàmm ak. Jàmm ak. Mucc ak. Mucc ak. Mucc leeg. Mucc leeg. Xéewal ak. Xéewal ak. Taraangaag. Taraangaag. Tëdd ngaag. Tëdd ngaag. Sax fi yéen faw ak. Sax fi yéen faw. Sax fi yéen faw. Bañ a bu juubu. Bañ a juubu. Bañ a def dara. Bañ a def dara. Bañ a jaxase. Bañ a jaxase. Xalifa nee na. Xalifa nee na. Ku jaaxle da ngaa jaxase. Ku jaaxle da ngaa jaxase. Bañ a jaxase. Bañ a jaxase. Bëgg nañ daal lépp dox. Bëgg nañu lépp dox. Nawetaal barkaat. Nawetu barkeet. Yëf yeeg. Yëf yeeg. Xabaar yoog. Xabaar yoog. Lépp a ngoog. Lépp a ngoog. Fajal yëpp. Fajal yëpp. Ñaanal yëpp. Ñaanal yëpp. Defaral yëpp. Defaral yëpp. Wa salaam. Wa salaam. Ñun ñëpp wax amiin. dama ni ñëpp ba rek lay tax mooy adduna bi ni ko wote woon na mu ko feebal Cheikh Sidy Abou Bakr ma nga xam ne moo tax nga dëgg Sidy Malick mais ci baatam ci dëgg bu baax laa ci moom bu baax ñun adduna bi ñu ko jëfoo tuddee ko bu adduna bi jógee tapp li ñu ne nag wote woon kon la ma ne ko bàyyam moom la leen def adduna bokku ci bu lay yàq la ñeenti mag dañuy yàq dëkk. Waaye Abdoul même adresse bokk mu mag bokk. maanaam bi jàppul wax dëgg na yàq dëkk. bu dul wërsëg bu dul dimbale na yàq dëkk. borom xam-xam bu laal di wër ñaar na yàq dëkk. jox nga ko ju nangu bu dul seet na yàq dëkk. bu ko ñeent ngeen see dootu ñu bokk sa bëj julli. bu dee indi maa ngeen ko mu ko ba seen dootu ko moo ngi mag day seet mag day bokk. kon Abdoul jamono yaa ngoog. Gune yaa ngoog. Saara yaa ngoog. Noo ngoog. bu toog yaa toog. xamoo mbay. dori lay yéen ay suñuy xandoon te suñuy dori mënuloo bay waaye daal bu baax di nga fàtte yi sànq ba ngeen am ko leen jaar yàlla na ngeen ko yàgg na yàlla. nañ ñëpp wax amiin. waa dama ko wax ni ñun yéen ay waxal naa ñu góor yéen ñun ay jànku lan yéen a ngi suñuy jëkkër du nu fay du nu fase du nu laajub jur. bëgg nu wàccaay dama ni ngeen ni ñu ne waaw doy nan yéen bu tànk sàkkee ci bis jot am ngeen la mat ceeb sa jéego moo fu jéeg jëm bu ceeb sa matee ak ngeen am jéeg bu fay waaye ma jël ab dund bu manqué wax ju teewut wax ñaar demu ko jéeg gën yoonam. di leen ni ñeenti ñeenti jigéen nañu am pël-pël akum kur-kur akum kasamaal akum nga akum kuraayu kuraayu lañ ci waaye boo ko nee am yëpp boo jaayee am nëpp boo may ñëpp jël pël-pël boo ko amee jabar la sa dund mat bu matu rek mu dem bàyyi ko boo amee jabar di kur-kur na ko mu yor xel ba day gàtt loo jëlee mën ci dégg mu gën laa ko bu dee jabar di kasamaal na ko mu yor sànq ba day gaaw boo ma la dee mu jël sa rëñ bay seet.
taal. Man. Fekke cër la. Waaw mani cër la. Ay taal mooy wax ak ñoom. Mani fekke cër la. Yàlla defal nañu sutura. Alhamdulilahi rabbil alamin ñuy sant yàlla di la sant. Dafa am nitu yàlla bu ñu xam mu wutu ñett ñëpp te bugg ko lool mu gënal ko boppam gënal ko ruufam. Su malayka ñëwoon na la yóbbu dana ni malayka jëlal sama ruufu bàyyi fi Abdulaziz yi muy kan Cheikh Sahidou Nour ma nekk ak moom nag. Mu def ma doomam def ma xaritam may géeyoog moom mu am benn bés mu wooma booba mi ngi ci feebar bi mu ni ma dama bugg nga ñëw seete di ma Abdou Diaksaaw juróomi yoon yónni na ma ko 4h di matin la ma commencé yónni Dakar may jóge Dakar di ñëw Diaksaaw ci sama oto ba 10h demi ci guddi yoon wu mujj wi mu ni ma ñaata yoon laa lay yónni ma ne ko juróomi yoon mu ni ma danaa la xamal lenn gis ni ko tey Abib waaw mu ni xaw ma kañ la waaye yàlla du la ko wuuteel sañ naa ko wax tey danaa ko fekk ji waaw sosaluma ko sosaluma la yow it yàlla def ma fekkee kon sañ naa wax waaw incha allahu kon mu ni ma gis nga Abdulaziz mu ni waaw mu ni ñaati yoon nga ko gis ma ne ko juróom mu ni juróomi yoon yi ko gis julli yi ñaata la ma ne ko juróom mu ni ma danaa la xamal lenn julli yi juróom képp ku ko julli faatuloo ko yàlla ne dana la dugal aljanna